muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi seetaan ci seen biir Khelcom matin.com daal di fa sëñ Saliou Mbacke moom la askan wi ak itam deuxième seen bi nga xam ne ni moom la ñuy wax Khelcom xéewal wér-gu-yaram ci internet bi mu leen nuyu baax di leen ziara incha allah rabbi du leen raw rek mën ngeen dem foofu ngeen commentaire ko waaye itam di jaajëfal bu baax a baax li nga xam ne ni ñooy topp ci groupe whatsapp yi ba dara du dara ba léegi ba dara di dara ñoom ñëpp mu di nuyu baax di leen ziara groupe Masalikul Jinaan Khelcom soppi Serigne Saliou Mbacke waa daara Khelcom Dindi fédération Majmahun Nurayni ak groupe 4 sant Serigne Saliou Mbacke fédération Majmahun Nurayni ak mboolem groupe yëpp rek groupe doomu bàyyiwuñ kenn ñu ne ñëpp di siyaar ñëpp mbokk yi incha allah rabbi sàmm sa wér gi yaram ci jaamu yàlla la bokk te dana ànd yéen ci ay secret yu am solo yoo xam ne nii danañ ko baax incha allah ndax ngeen mën koo jëfandikoo bis jiitu mooy dana ànd yéen ci wàllum bayram jaay incha allah rabbi ñaar bi itam dana ànd yéen ci jigéen ju neef ba ñu ko taal may incha allah waaye itam dana ànd yéen ci boo xam ne nii ñaari day ragal lu mel ni cat ak yooyu du ko yàqal rawat na muy tukki nekk ci yoon ragal ko dogaale incha allah ak yeneen yu ni mel yooyu day am solo lool ndax kat doomu aadama yi sonn nañ te bëgg nañ ku leen di dimbale kon incha allah rabbi mbokk yi ngir jàkkante ak waxtu wi bi ñu jàkkee tey mooy li nga xam ne ni mooy bayra wàllum bayra ndax kat am na si ñoo xam ne ni am nañ bayra lool fu ñu taxaw nañ fekk leen fa am na ñoo xam ne amuñ bayra boobu waaye am nañ bayra lu ñuy yor rek di ko jaay loola day jar incha allah rabbi loolu nag sant yàlla bu baax a baax waaye te am na si ñoo xam ne ne kenn ku ci ne ak bayra ba nga yor koo xam ne bu waxee nit ñi ree ko loolu rek la am ci nit ñi waaye bayra bi day jëm ci wàllum bayram njaay mu ne bayram njaay ne ku ko bëgg incha allah rabbi nii may waa ji wax ngay def nan la da ngay wut reeni séddem maanaam reeni séddem boo demee ci àll bi xam nga am na séddem yoo xam ne nii day sax ci kër xorndong wala xorndong gi mooy fekk dem nga gas fa kër lu ci mënta am baax na moo xam dem nga moo sax ci kër xorndong nga moo xam xorndong yi ñoo fekk dem nga gas dëkk ci lu ci mënta am baax na incha allah waaye nag sooy dem su boobaa da ngay yóbbaale lu ci mel ni ceeb wala dugub incha allah boo ko defee nga ne nit kat lu mu jënd moom ko daal di koy sotti ci foofa gas incha allah rabbi jël ren booba loolu day baax na lool ci wàllum bayra njaay waaye ngir mu gën a leer su boobaa boo gasee maanaam doo jékki-jékki rek sànni ko da ngay gas ba jot ren ba nga door a jël dugub ji sànni ko si jàng Fatiha waaye nag ngir nga bañ ko fàtte sax bu la neexee tamit nga jiital Fatiha nga jàng Fatihatul kitaab bu àgg nga gas ba jot ren ba nga jël dugub ji sànni ci incha allah rabbi nga ne nit lu mu jënd moom ko door dagg ren booba loolu macha allah lu baax lool ci wàllum bayra incha allah rabbi bayra jaay waaw ñaareel bi itam koo xam ne ni yaa ngi tukki wala yesaajo su boobaa kat laay yi ñuy waaj wax wala laay yi ñuy waaj wax moom nga jëfandikoo ba ci jiitu mooy lan dañuy dellu ci alquranu karim ci suuratu yaasin ñu jël fa benn laay wala ñett laaya laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum laa yu'minuuna inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ila al-azqaani fahum muqmahuuna wa ja'alna min bayni aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa ahsaynaahum fahum laa yubsiruun ñetti ay yooyu képp ku leen bind insha allah rabbi juróom-ñaar yoon da nga mucc ci pexe noonu rawat na kuy tukki te ragal koo xam ne ni daray dogale kon lu am njëriñ la insha allah rabbi nga def ko téere takk ko lu baax loolu la lu am njëriñ la te itam kaaraange la kon loolu mbokk yi dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax kat alxuraan karim borom bi subhanahu wa taala da ko wàcc ngir ñu jàng ko waaye tam wàcc na ko ngir njëriñal jullit ñi ndax alxuraan moom bàyyiwul dara comme ni ko borom bi subhanahu wa taala di waxee ci alxuraan ba léegi koo xam ne nii bopp bi day métti su boobaa kat lañ koy digal mooy na wut xobe ngi gis ak cuuraayal li ñuy wax cuuraayal santo incha allah rabbi moom lay boole di ko sóoroo ñi nga xam ne nii bopp bi métti da leen yàpp loolu baax na ci incha allah rabbi dañ koy jëfandikoo bu ñu ko defee sa borom subhanahu wa taala mën na leen ci defal tawfiix bu baax a baax incha allah rabbi ba léegi mbokki soxna yi nga xam ne nii lañuy naf su boobaa nag ka am borom kër moo tax ni wax kay taxawal taxul ñuy wax de
koy taxawal déedéet taxul ñuy wax am borom kër ba pare ndeysaan ragal def waaw su boobaa mën naa jëfandikoo lii ñuy waaj a wax nan lay def na wut bopp njugub incha allah bi su ko takkee de li fi yegg ma nga ak bopp dëggam sam na borom bi subhanahu wa taala du neef incha allah bi wutal bopp njugub nga takk ko incha allah rabbi soo ko takkee daal li fi yaa ngi bopp njugub ba incha allah rabbi dëggam sam na borom bi subhanahu wa taala loolu ñuy wax neef moom soobee suñu borom dal na ci musal bu baax a baax waaye nag waxoon nga xam ne taxawaale ko ñor moo tax mu koy def ndax xam nga diini moom waxtu wu ni saa su ne day bëgg ne doomu aadama na bakkanam di ñoŋ moo tax mag ñi daa wax la ñuy wax nasal xam naa loolu sax dina si ñëw ci beneen yoon waaye li tax ñu leeral lii rek gis boo xam ne day am soxna sa neef da ko yombal lool te loolu doom yi mën naa dem ba li ñuy wax loraange am ca dañu war a topp la war ci toppatoo baak yeesaaju loolu day manqué te loolu itam bu fekkee ni koo xam ne nii ka yor soxna si itam loo xam jotut ginnaawam daanaka yu bëree mën na koo sabab kon ñu bàyyi xel yooyu bu baax waaw incha allah bii ba léegi itam mbokk mi nga xam ne nii dafa moom ñaari lu mu yaakaar day tas lépp loo xam ne ni mu ngi koy lijjanti pour mu jot ci day jafe ba àgg ci lool su boobaa kat naa wut li ñuy wax tàggum peket maanaam petax am ñuy wax peket tàgg moom lay wut incha allah bi su ko wutee boole ko xobi guro di ko sankoo dégg am sam na borom subhanahu wa taala day boo ko amee day incha allah rabbi boo ko jëfandikoo dana ubbeeku bu baax sa borom dana ko bu baax am na ñoo xam ne nii la leen tëj mooy lan am na si ñoo xam ne nii la leen tëj mooy lan mooy bàkkaar bu bëri dong moo leen tëj kon ñoom itam nañu xam seen bopp ndax olof Njaay day faral di wax naan loo xam-xam sàmba gën laa xam boppam loolu dañ koy faral di wax loo xam-xam paati tam gën laa xam boppam loo xam-xam nit moo la gën a xam boppam kon am na si ñoo xam ne nii la leen mooy bàkkaar ba ñu def loolu rek moo leen waaye du leneen su bëri sax kon ñoom itam dañ bàyyi xel bu baax a baax seen bopp kon mbokk yi xam naa tey fii la ñuy taxawlu incha allah rabbi ba beneen yoon ñu àndaata yéen ci ni daa ko defee rek Zambro gi dem ci jaamu yàlla la bokk incha allah rabbi loolu bëgg ñu waxtaanee ko rek bu soobee suñu borom bu jaaree ci commentaire yi bind ko foofu incha allah rabbi dañ ci waxtaan ak yéen waaye itam bu jàllee ci groupe yi itam incha allah rabbi groupe bu mu jàll mun nga laaj rek bu fekkee ne ñoo ngi fa itam te taa may ñu ko incha allah rabbi danañ ci indi ay tontu bu ñu ko taa mayu itam bu ñu nee liir ko itam bu fekkee ne tontuñ ko itam ci jamono boobu itam incha allah rabbi danañ fexe beneen yoon ñu boole ko ci laaj bi incha allah jërë ngeen jëf cant gërëm ñeel na leen seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Souran nekk fii ci Touba Mbacké. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi.